monsieur Seck coordonnateur de la maison de justice de Keur Massar ginnaaw ba ñu waxee déjà sa impression par rapport ak journée tey bi inauguration seen joie bi ne mën nga ñëwaatal un peu si rôle ak importance de cette maison là de justice. Ok, donc je remercie tout le monde. Pour rappel, la maison existe depuis 2016. Nous étions en location, nous avons fait Keur Massar unité 3. Fini, moi, nous locaux on appelle les nouveaux locaux. On a inauguré taille. Il y a 12 maisons inaugurées, mais Keur Massar nous choisir pour une inauguration nationale. D'ailleurs, c'est le ministère de la Justice garde des Sceaux nous fini accompagné de toute l'équipe, également de la mairie. Mais la justice, liggéeyam bëri na man naa bu nga wax fii yëpp duñ ci pare mais damay citer rek 5 points dañuy def ce qu'on appelle assistance information orientation ak médiation bu dee médiation mooy ay nit ñu am jafe-jafe ñee ne bala ngeen yegg tribunal bala ngeen yegg fii dañ ko indi fii ñu jëm ko ñu waxtaane ko pour am solution consensuelle loolu même médiation. La médiation bu ñu koy def da nga def à huis clos mooy kenn du leen fekke yéen rek kay def ak ñi ngeen bëgg ñu fekke ko kon partie wala parfois médiateur mooy tànn kii dugg ci biir. beneen cas de médiation mooy liñ ci def après ñu ne def ce qu'on appelle le suivi des dossiers jël lépp ñu waxtaan juboo te nga ci kayit partie signé ñu exécuté ko. beneen tâche bi mooy assistance. am ñoo xam ne Keur Massar lañu juddoo pour ñoom casier judiciaire dañuy dem ba tribunal bu Pikine mën nañ ñëw fii du fi lañ koy defaree mais fii la ñuy defee liaison bi fii ngay déposer fii nga koy jëlijee inaa ne dem même pour nationalité ak tam pour yeneen yoo xam ni lépp lu looy jàpp ci mën nga def ci wàllu yoon ci assistance mën nga ñëw fii ni am nañ ci compétent lañ ci bëri. benn aspect bi maanaam mooy information bi ñëw fii nii am jafe-jafe nga ñëw laaj dañ leen leeralal wax la yoon lan la wax ci point bii nii ak bii nii ak bii nii bari na mais nañ tënk ci loolu maanaam mooy li ci gën a am solo mooy médiation bi ñu ciy def ak information bi ak assistance bi ak tam orientation bi parfois dañuy gis ne on n'est pas compétent ñu def benn structure. D'accord ñu gis monsieur le ministre ak ñi nga xam te ñoom ñu jël kaddu lu wéy déjà résultats yi nga xam te ne am ngeen ko si durée bi ngeen fi nekk commencé liggéey ba léegi si yan critères wala si yan aspect ngeen taxaw pour la moo seen i démarche en fait pour mun a am li résultats yu mel noonu. waaw bi ñëwee Keur Massar dañu fekk commune bi taxaw ba pare mu fekk am na ñu fi nekk ñu ñëw créer ce qu'on appelle un comité de coordination boo xam ni am na ci représentant couche yëpp yaa xam maire bàjjenu gox gendarmerie. police procureur tribunal sous-préfet jeunesse femme ñëpp ñu ci biir ensemble ñu yëg leen problème bi. daf ñu même bu ñu lay yox-yoxi dinañ gën a góorgóorlu pour mériter la confiance des Massarois et Massaroises mais aussi tam pour mériter également la confiance de l'autorité. lii biisu la yombul Dakar am na maison yu bari Sénégal am na maison boo bëgg ci 12 ñi tabax. loolu sant yàlla la kontaan naa ci li ma def population bi yëpp wax leen nañu ñëw nous sommes là pour vous xaalis bi ñuy fay suñu salaire non ci ñoom lay jóge kontaan nañ accueillir ñu trop je remercie également la presse gis naa ne ñëw nañ fii couvrir événement bi def nañ ko seen yëfu bopp donc je veux remercier particulièrement également KM Info di ñaan également suite yi gën te xam naa du ñàkk à l'avenir dañu xool nu ñu def ay rencontre def émission ou bien des reportages.